أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. ورضي الله عن القطب الغوث الختم الكتم أبي العباس مولانا أحمد ابن محمد التيجاني وعن جميع أصحابه وخلفائه وعن صاحب فيضته وحامل راية طريقته أبي إسحاق مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله عنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen ñëpp di ñëw ak yéen ci suñ darsub ñaareel ci silsilatun min xayaati cheikh alxatmi tijaani radiallahu anhu. suñ darsu bu njëkk ñu ngi taxawee woon ba Cheikh Tidiane jàngee alquran ba mokkal gu rafet, jàngee woon ci sëriñam bu ñu tuddee Seydi Muhammadul Hammu at-Tijaani. bam jàngee ba tari alquran moom Seydina Cheikh si juróom-ñaareeli atam, gannaaw loola rek dafa soxla woon ak jàng xam-xam. tey ñu ngi war a dalee ci jàngam xam-xamam ba fi yàlla dogal ñu am fa rek. Cheikh Tidiane ba mokkalee alquran, ci at mi mokkal alquran rek la ko ay waajuram jël yóbbu ko ci beneen daara joo xam ne borom daara ja xam-xam lay jàngale. bu dem fa pour jàngi xam-xam, yàqut benn temps, dafa mokkal rek ñu jox ko sëriñ booba nag muy tuddoon Seydi Mabrouk ibnu Abi Afiyata at-Tijani al-Madani. Seydi Mabrouk moom lañ jox Seydina Cheikh mu continuer ak moom di ko jàngal xam-xam. moo tax borom Jawahiril Maani ba muy wax ci Cheikh Tidiane jàng alquranam ba tari, ngay gis ne ba mu taree amul temps bu mu yàq. dafa wax rek wa baada ma xafida alqurana ishtagala bi talabi alulumi alusuliyati walfuruiyati waladabiyati xatta ra'asa fiha wa xasala asrara maaniha. Cheikh Tidiane ba mokkalee alquran rek la soxlawoo sàkku ji xam-xami usul yeeg furuu yeeg adabi, ba yàlla may ko nag mu jiitu sa xam-xam. yàlla may ko itam mu xam mbooti maanaayi xam-xam yi, parce que xam-xam dégg maanaayi rek mooy njëriñ bi. yàlla may ko loolu. wax ji borom Jawahir wax moom boo demee ci Munya moom la Tijaani ibnu Baaba al-Alawi nazmu moom naan wa baada shashtaghala bil ulumi fa ja'ala al-ghamida kal mafhumi wa haaza fi zigarihi qasba sabaq fiha wa qutruhu ala dhaka ittafaq. mu ne Cheikh Tidiane ba mu mokkalee rek wa baada daa, gannaaw mu teree alquran rek ishtaghala bil ulum la soxla woo xam-xam yi. waaye lu xéeme ci jàngam xam-xamu Cheikh Tidiane bi, lu xéeme ci jàngam xam-xamam mi mooy fa ja'ala al-ghamida kal mafhumi. masala yi teewoon jafe lool Cheikh Tidiane def na ko kal mafhumi. moom masala yi yomb ci nit ñi ak yi jafe ci nit ñi mooy am ci moom, yëpp la déggandoo. wa haasa fi sigarihi qasba sabaq, si jamonoy ndawam la rawee képp ku dul moom. mooy si la jëlee bantab njëkkante ba. waaw, bantab njëkkante mu ngi mel ne xale yi buñ sampee ab bant si digg bi, kiy jugee fee kiy jugee fale, ku njëkk këf bant bi, loolu mooy xas bu sabaq. Cheikh Tidiane ci xam-xam moom moo këfoon bant bi. wa qutruhu ala daka tabaq, mbooleem waa qutru boobu, waa aynu maadeeg la ko wër, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne xale bii moo fi raw. te Cheikh Tidiane yi loolu mu ngi nekk diggante bu mu amee 7 ans ba ba mu am 21 ans. loolu la def aynu maadi wane fa xam-xam bu jéggi dayo. Sayyid Arab ibn Saax nee na wa xaasa bi dalika bayna mucaasirihi qasba sibaaqi xasba ma aqara bihi ulamaau qutrihi wa waqaca minhum alayhi al-ittifaaq. si jamono jooju nga xam ne xale la, si la jëlee bantab njëkkante ba, comme nu ko waa goxam yëpp saxalee ne xale bi moo fi ëpp xam-xam
ak nuñ dëppooyee ci loolu kenn werante wut ak moromam ci xam-xamu Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu ngi jàngee ci kooku ma la wax Seydi Mabrouk moom fa la doon jàngee Seydi Mabrouk jàngal na Cheikh na Tijaani al Akhdari moo ko jàngal Muqaddimati Ibn Rushd moo ko jàngal Risaala jàngal ko Cheikh Khalil jàngal ko yeneen téere waaye ci biir bay Cheikh Tidiane di soxlawoo jàng moomu si lañ ko takkal soxna si la ko papaam takkal soxna boobu Cheikh Tidiane mi ngi am 15 ans mu ngi jàng xam-xam papaam takkal ko soxna soos nag doomi bàjjanam la woon mu ngi tuddoon Khadijatu bint Abdul Qadir moom lañ ko mayoon Cheikh Tidiane nekk ak moom dégg nga ko continuer di jàng xam-xam yàlla def nag ci atam 1166 maanaam 1165 si lañ ko may jabar jooju ci hijriya 1166 mooy bañ sëyee ñoom ñaar ba am at si la yàlla dogal sëriñam boobu nga xam ne mooy al Mabrouk si la génn àddina waaye sëriñ bi àddina bu mu génn àddina boobu si la ñaari way juri Cheikh na Tidiane yépp génn àddina muy Seydi Muhammad ak Seyda Aïcha ñoom ñëpp ñoo bokk génn àddina ci benn fan maanaam yaayu Cheikh Tidiane ak papaam benn fan nañ bokk génn àddina ndax mbas moo fa xewoon mu dal leen ñoom ñaar ñu bokk gaañ comme corona bu fi amoon rek buñ ko waxee ñëpp danañ dégg luy mbas genre feebar yooyu mu dal ñaari way juróom yi ñu wàllante ko ñoom ñaar ñëpp ànd gaañu si même jour ñu boole leen rob loolu mu ngi nekkoon 1166 gannaaw nag bu ñaari way juróomi gaañoo ak sëriñam boobu di Mabrouk moom it ci at moom la gaañu sa mbas ma si la Cheikh Tidiane nag bëgg a continuer waat gën a jàng xam-xam si la wëccoon jabaram Jóob di Khadijatu bint Abdul Qadir wax nañ ne nag ñoom ñaar balaa mu koy bàyyi am na doom bu mu tuddee woon maamam Muxtaar waaye dafa gaañu ci ndawam am na sax yenn riwaaya yu wax ne amoon na si ñaari doom mooy kum tuddee Muxtaar ak kum tuddee Aïcha waaye li gën a bëri mooy Muxtaar la ci amoon tuddee woon ko maamam mu jur baayam yàlla def mu gaañu ci ndawam si la xeewi Seyda Khadija moomu soxloo woowaat xam-xam ci biir Aynu Maad nag génn gud ba léegi Aynu Maad moo tax borom Jawaahirul Maani mu ne suma tamaada gannaaw bu waay juróomi gaañoo sëriñam boobu gaañu suma tamaada fi talabil ilmi zamanan bi baladihi xatta xasala min alculumi man tafaa bihi fa kaana radiallahu anhu yudarrisu wa yufti wa lahu ajwibatun fi fununi alculumi abda fiha wa aad wa xarara almacqula walmanqula wa afaad Cheikh Tidiane bëri xam-xam billahi mu ne gannaaw bu way ñaari way juróomi gaañoo sëriñam gaañu mu xeewi ci soxnaam continuer nag soxla woo xam-xam toogaat dëkkam ab diir di fa jàng xam-xam ba yàlla def nag Cheikh Tidiane am xam-xam lool ba nga xam ne yu darisu wa yufti waaye jàngale ma nag mu ngi ko tàmbale ba baayam gaañu xam nga bay baayam di gaañu fekk na ko jël na ci baayam xam-xamu xadis jël na ci baayam xam-xamu tafsir jàngee na ci Mabruuk ay téere dégg nga baayam ba mu gaañoo rek Cheikh Tidiane dafa jël darsu ba mooy yu darisu wa yufti te boobu mu ngi si 16 ans di jàngale di fatwa képp ku andil képp ku ko laaj mu lay tontu yu rafet wala hu ajwibatun fi fununil ulum fànnaay xam-xam yu bëri nit ñi di ko ci laaj mu ciy bind ay tontu yooyu ba léegi nit ñaa ngi koy am yoo xam ne Aynu Maadi la ko defoon dañ ci egsi dégg nga wa xarara al maaqula wal manqula wa afaad Cheikh Tidiane si biir Aynu Maadi yi balaa mu koy génn te si ñaar fukki atam ak benn la génn Aynu Maadi balaa moo xam ñaar fukki at ak benn goreel na mbooleem xam-xam yu ñuy xelu ak yu ñuy toxal dégg nga xarara al maaqula wal manqula yu darisu wa yufti googu moom la Ibnu Baaba waxaat ca wayam wane afta wa darasa wa dalika ala sigari sinnihi naam wa nasala Cheikh Tidiane ba mu nekk xale laloon fatwa la darsu di jàngale te booba mu ngi ci jamonoy xale di def munaadara ak borom xam-xam dégg nga ko kon Cheikh Tidiane foofu la xamee xam-xam bu mu xam ci zahir yëpp diggante bu mu amee diggante bu mu matalee 7 ans tere alquran diggante 7 ans yooyu ak 20 ans maanaam 15 ans yooyu ci la xam lépp lu muy xam ci xam-xam moom lay Baay Ñas radiyallahu anhu di wax ne gaada cheikhi buxuura kulli culumin kalla an darki shawihi alulamaau caalimun macquula alculumi wa manquu lan wa yufti fi qalbihi aladwaau te loolu yëpp mu ngi Aynu Maadi Baay mu ne sama sëriñ bii di Cheikh Tidiane gaada buxuura kulli culumin xuus na géeji bépp xam-xam rek géej ak bépp xam-xam Cheikh na Tidiane xuus na ko
ba nga xam ne kalla an darki sha'wihi al ulamaa borom xam-xam yi sax lottu nañ ci jot lefu Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu ne Seydina Cheikh alimun maqul al ulumi wa manqulan da mbooleem xam-xam yu ñuy xelu ak yu ñuy toxal yëpp Cheikh Tidiane da koo xamoon dégg nga wa yufti fi qalbihi al adwaa comme na ko gaa yi ko njëkk waxee rek kon Cheikh Tidiane loolu mooy xisaab jàngam ci Seydi Mabrouk la jàngee ab diir mu génn àdduna mu continuer di jàngaat ci biir Aynu Maadi donte borom xam-xam yi tudduñ yenn sëriñ yam jaaraat waaye nag Cheikh Tidiane lépp lum jàng xam na ko waaye duwul ne lépp lum xam nag da koo jàng duwul lépp lum xam da koo jàng am na ci xam-xam yoo xam ne yàlla moo ko may rek comme nu Sayyid Arabi ibn Saahi wax ne wa minha ma xasala lahu min tariqi alwahbi alilahi walfatxi rabbani am na ci xam-xam yoo xam ne Cheikh Tidiane mu ngi ko amee ci yoonu mayeg yàlla rek yàllaa ko may rek loolu nag borom jaamiu Sayyid Muhammad al Mishri daf ñu see nettali dara dafa wax ne qaala lii mu ne Cheikh Tidiane moo ko wax ne ko sabaqtu talabata fi muxtasari Cheikh Khalil min baabi alqadaai ila axirihi min gayri an nasmaahu min ahadin mu ne ko ba ñu jàng muxtasaru Cheikh Khalil ci Mabrouk dama taalibe yi ma àndaloon ak ci Cheikh Khalil maa ngi leen rawee woon ci baabul qadaa bañ fa àggee laa leen raw ba jeexal Khalil munuñ maa jot te dig te jàngiwuma ko woon ci kenn lu ci des noonu baabul qadaa ba Khalil jeex kenn jàngaluma ko loolu kon mooy tariqul wahbil ilaahi gu Sayyid Arabi waxoon mu waxaat moom Seydina Cheikh ne walam aqra ilma alkalaami ala ahadin ilmul kalaam jàngiwuma ko ci kenn te ilmul kalaam bokk na ci yu mënoon lool sax donte mujj gi nag da koo teg fële bàyyi ko ba mu demee aji ba ñëw ilmul kalaam ci boppam Cheikh Tidiane dafa mujj génn ci yooyu waaye Seyd Muhammad al Mishri mu ne jàngut ilmul kalaam ci kenn la ma wax moom Seydina Cheikh ba pare Seyd Muhammad al Mishri teg sa ne wa huwa min alfuxuuli fiihi walam yutiq ahadun min ahli al-asri alladina ra'aynahum an yatakallama maahu fi hada al-fan te ànd ak ñàkk jàng yi ko ñàkk jàng nag ci ponkali la bokkoon ba nga xam ne kenn ci waa jamono bi mënutoon a wax ak moom ci xam-xam boobu lu dul baxee na la kon loolu nga gis ne Cheikh Tidiane jàngut ko xam na ko beneen bi mooy Seyd Muhammad Mishri mu ne wa kaana aaliman bil usuli min gayri an yaqra'a kutuba arbaabiha Cheikh Tidiane ilmul usul kéemaan la ci woon te jàngutoon benn téere usul téere yi jàngu si benn ci usul te xam-xamu usul da koo mënoon lool te usul sax am na ay taqaayid yum ci def buñ ci eggee incha allah fu ñëw tuddee taqaayidam yeeg tawaalifam yi incha allahu rabbi dégg nga ko kon xam-xamu usul xamoon na ko lool ba bindi si di ci wax te jàngutoon ko moo tax boo demee ci jawaahirul maani Sayda Ali Harazimi dafa wax ne Cheikh Tidiane dafa nekkoon koo xam ne yudriku ma araada ida tawajjaha ilayhi duna taallumi Cheikh Tidiane moo nekkoon koo xam ne dalaan xam lépp loo xam ne bëgg na ko bu si jubloo rek da koy xam duna taallumi loolu yàlla mayoon na ko kon Cheikh Tidiane li ma waxoon rek lépp lum jàng xam na ko waaye duhul lépp lum xam da koo jàng Baay radiyallahu anhu nag yombalal ñu ko Baay di tagg Cheikh Tidiane ne وروى عن مبروك بعض علوم ثم ربي أعطى له ما يشاء من الشيخ تجاني جلينا خم جانجينا خم شي شيخ مبروك سرينيام جانجينا دفنا صح وروى عن مبروك بعض علوم maanaam yenn xam-xam yi mu ngi ko jëlee woon ci Seydi Mabrouk yenn yi ñu ne ko yeneen yi nag mu ne summa rabbi a'ta lahu ma yashaa gannaaw loolu nag yàlla moo ko jox lu ko soob ci xam-xam dégg nga ko kon ci Mabrouk la jàngee yooyu ñu wax la jëlee ci baayam xadis ak xilmu xadis ak tafsir waaye dem na Faas am na si ñum jàng waaye lam jàng si ñoom du yi jàng na si ku ñu wax Cheikh Daqaq lam fa jàng mooy qiraatu sab'a jàng na si ku ñu wax Cheikh Jamal mooy Sayda Ali ibn Abdurrahman jàng na ci moom ilmul ismi wa sirrul xurufi jàng na ci Cheikh As-Sijil Maasi lam jàng ci moom mooy aqidatu sunusiya as-sughra benn téere la dégg nga yooyu ak kii aqida la jàng ci moom wàllu aqida kii ilmul ismi wa sirrul xuruf kii mu jàng ci moom qiraatu sab'a kon yam jàngoon ci ay xadis ak ay tafsir ak ay fiqoog naxwoog yooyu yëpp biir Aynu Maadi la
yeneen yu si des nag yàlla xamal ko wa rawaa an mabruka ba'da ulumin thumma rabbi a'ta laha ma yashaa'u bàyyi moo fasa dégg nga ko. léegi nag te Cheikh Tidiane ànd ak loolu yëpp mu doon nag ku am xam-xam xiimi ci matière yëpp. boo demee si jawaahirul maani Seyd Ali Harazim dafa wax ne amma ilmuhu radiyallahu anhu fa kaana laa yatakallamu fi ilmin illa qaala saamiu innahu laa yuxsinu gayrahu. Cheikh Tidiane mooy koo xam ne heure bu waxaan ci benn matière ci matière xam-xam yi ka kay dégg bu sëñ bi waxee ba pare daf naan kii xamul lu dul matière bi waay kii xamul lu dul matière bi te fekk matière yëpp noonu la samel. mu ne nag si ma ilmu tawxid rawatina ilmu tawxid bu si Cheikh Tidiane waxaan ngay foog ne moom rek la xam. wa tafsir wal xadis yooyu bu mu ci wax nga foog ne moom la xam. wa ilmu siyari ilmu siira noonu la si meloon. wa ilmu tasawufi wal axwaali xam-xamu tasawuf ak axwaali xaal yi noonu la ci meloon. wa saa'irul ulumi an naqliyati xam-xamu naqli yëpp Cheikh Tidiane da koo peekoon. mu ne min naxwin wa fiqhin wa arudin wa gayri dalik. naxwu boo ci waxee ak moom yaakaar ne moom rek la xam. bu ngeen ñëwee ci fiq nga foog ne moom mooy dégg nga ko mooy imam Malik sax wala moo ko raw. boo ñëwee ci arud nga yaakaar ne kii arud rek la xam. si loo ñëw rek nga yaakaar ne moom loolu rek la xam. moo tax Sayyid Ali Harazim ma waxoon ne wa qad shaaraka alfuqahaa fi jamici culumihim alzahirati wa lam yushaarak fi culumihi albatinati. Cheikh Tidiane lu tax mu raw gaay mooy dafa rëjëjloo fuqahaaw yi ci seen xam-xam yëpp mu rëjëjloo seeg ñoom te moom xam-xamu baatinam bi kenn rëjëjloo ko seeg moom kenn xatalul ko si. waaye buñ la waxee Cheikh Tidiane dafa rëjëjloo gaay yi ci xam-xam seen xam-xam dafay mel ni kon dafa tolloon ak ñoom si xam-xam boobu. mu ne la déedéet bal zaada ala alfuqahaai ziyaadatan laa yumkinu wasfuha. Cheikh Tidiane dafa raw fuqahaaw yi ci xam-xamu fiq yeeg naxwu yeeg arud yeeg siira yeeg tafsir yeeg xadis yi raw goo xam ne ziyaadatan laa yumkinu wasfuha raw goo xam ne kenn mënu koo melal. voilà daf leen a raw si seen xam-xam buñ xam ba pare xam luñ xamul. moo tax Cheikh Tidiane kenn du moom. defe naa ne say darsu bi yaakaar naa ne xam-xamu Cheikh Tidiane mën nañ see taxaw sax def si darsu bi yëpp bu soobee yàlla. borom jawaahir dañuy waxaat encore ci xam-xamu Cheikh Tidiane bi nu mu meloon ak nu mu xéemee woon ak nu mu xamee woon léppi xam-xamu zaahir. mu ne laqad ixtawa ala jamici alculumi alrasmiyati taxqiqan wa tadqiqan wa tafahuman wa tadabburan wa fi xalli almushkilaati walmucdilaati. Cheikh Tidiane mu ne dafa laqoon mbooleem xam-xami rasmiya yi mooy xam-xamu zaahir lépp la peegoon te daf see am taxqiq ak tadqiq am si tafahum déggu ko am si tadabbur setantal ko. maanaam lépp lu mu ci xam rek am na taxqiq ak tadqiq maanaam lu leer nañ. Cheikh Tidiane dafa taamoon di def tadqiq ak dégg nga taxqiq ci mbooleem mbir yi. waaye mu ne noonu la ko yàlla maye woon ci fecci muskila yuy am ci xam-xam ak yu tëyeeg muskila yi heure bu accès si moom rek mu mel ni tëwutoon wala mu mel ni lëntutoon. lépp lu lënt bu ñëwee Cheikh Tidiane day mel ni lëntut lu tëwoon bu ñëwee day mel ni tëwut. moo tax Cheikh Tidiane waxoon benn bis ne borom xam-xam dëgg mooy kuy lëntal lu leer di leeral lu lënt ndax yaatu xam-xamam ak déggu ak bërik déggam. tey nga ko de kon Cheikh Tidiane mu ne noonu la meloon ci xam-xamu rasmiya. mu ne nag noonu la mel xatta saara imaman fi saairi al ulumi yurja'u ilayhi wa yuqsadu fi tabyiniha ladayhi. mujj gi sax Cheikh Tidiane dafa nekk koo xam ne njiit la moo doon njiit ci mbooleem xam-xam yi ba nga xam ne si moom la ñuy dellu mooy marja bi lépp luñ bëgg laaj si moom la ñuy dem di jublu ci moom ci pour leerlu xam-xam yooyu ca moom Seydina Cheikh. lu tax nit ñi di dem ci moom mooy Cheikh Tidiane dafa xamoon ilal yi xam xatte yi xam cosaan yi xam furu yi xam itam istinbaat yi mooy ballokaayeeg déggu. Cheikh Tidiane lépp la xamoon naasix ak mansuux. Sayyid Ali Harazim mu ne ndax Cheikh Tidiane dafa nekkoon aaliman bi taaliliha wa xukmiha wa usuliha wa furuuciha wa istinbaataatiha wa mafhumiha wa mantuuqiha wa naasixiha wa mansuuxiha yëpp la xam. emut ci yooyu nag mu ne nag wastabxara radiallahu anhu fi jamici alculumi alnaqliyati wa rasmiyati xatta saara laa yudaaxa wala yuqaasu baxruhu wala yatanaaha.
tey incha allah sa xam-xam Cheikh Tidiane rek la ñu wax mu ne Cheikh Tidiane dafa géeju woon ci mbooleem xam-xami naqali yeeg rasmi yi ba nga xam ne mujjoon na nekk koo xam ne laa yudaaha duñ ko nidule kenn wala yuqaasu baxruhu wala yatanaha duñ ko xiyaas géeji xam-xamam bi ak kenn wala yatanaha te géej gi du doytolo Cheikh Tidiane lu mu am ci xam-xam kenn xamul nu mu toll dégg nga ko loolu nag mu may fàttali waxi waxkat ba waxoon ne falaw anna ilma cheikhi wuzia fi lwara lama kaana fihim min balidin wala gamri xam-xamu sayidna Cheikh Ahmed Tidiane bi buñ ko tasaare woon ci mbindeef yi ku nekk ñu jox la mu ne konoon lama kaana fihim min balidin wala gamri konoon benn réer benn jaahil dootul deseti ci kaw suuf kenn du ñàkk xam Cheikh Tidiane lu mu gàddu woon ci xam-xam buñ ko tasaare woon ci mbindeef yi konoon ñàkk xam jeex wi ñëppay xam ñëppay xam xasaanu tariqi Seydi Mouhamdi moo siwee woon bëdi mooy bëdi ñu ko doon mu ngi tuddoon Seydi Mouhamdi ñu ko doon wax bëdi noonu la siwee woon daan ko kunyaalee itam ci xasaanu tariqi parce que waxam jam waxoon ne wa inni la xasaanu tariqi wa ahliha adubu aba jahli nakiri wa asjuru moom moo doon mu ne moo doon maqaamam Seydina Xasan ibn Thabit nam loon défendre yonentu moom noonu lay défendre tariqa bi ak ñooñ tariqa bi Mouhamdi moom mooy bëdi moomu dafa wax ne dafa mas a wax ci xam-xamu Cheikh Tidiane yéemu ci mu ne wa kaana Seydi Ahmed Tidiane radiallahu anhu fi ilmi alzahiri walbatini baxran laa yublaqu qacruhu wala yucrafu qadruhu te nag yacrifu dalika man taalaca kutubuhu wa taalifuhu wa rasailuhu wa ajwibatuhu wa wasaaya mu ne Cheikh Tidiane ci xam-xamu zahir ak gu baatin yëpp Cheikh Tidiane géej la ci woon goo xam ne kenn munta jot xuutaay géej kenn muntoon a xam itam doyoom ci xam-xam moom Seydina Cheikh te mu ne nag balaa ngaa xam ne Cheikh Tidiane kenn du jot xuutaayam géejam gi kenn du jot xuutaayam bi xam-xamam bi kenn du xam doyoom bi mu ne boobaa liiral téeréem yi ak taalifam yi ak risalaam yi ak tontoom yi ak dinkaaneem yi mu ne boobaa da nga gis ne Cheikh Tidiane kenn du moom Cheikh Tidiane nag bu Seydi Mouhamdi waxee loolu nag lu muy tegtale mooy Cheikh Tidiane taalif na parce que xoolal téeréem yeeg taalifam yi la wax Cheikh Tidiane taalif na ci dundam ay téere taalif na ay téere boo demee ci ar-risalatu shafiya bu Seydi Idris al-Iraqi dafa wax ne qad allafa radiyallahu anhu fi xayaatihi ciddata muallafatin wa ajaaba an ciddati masaila fi fununin muxtalifatin wa qaddama li kathirin min al-ulamai wal-muluki wa gayrihim kathiran min al-wasiyaati Cheikh Tidiane taalif na ci dundam mu ne ay téere tontu na ay masala ci ay fànn yu wuute dégg nga jox na ay nasiha ay borom xam-xam ak i buur lu bari muy lim nag taalif yi Cheikh Tidiane taalif mu ne bokk na sa sharxuhu li nisfi al awal min muxtasari Cheikh Khalil Cheikh Tidiane sharxana Cheikh Khalil jusul awal bi mooy lawal sharxana xamsiya bu imaamul Busayri am na benn téereem bu ñu doon tuddee an nasihatu al kaafiya li umumi al bashariya boobu Cheikh Tidiane ko bind wax nañ ne sax Seydi Mouhamed al Haafid al Misri tabaxoon na ko gannaaw loolu Cheikh Tidiane am na ay taqaayid yu bari yum def ba mu nekk aynu maadi di jàng xam-xam booba def na ay taqaayid yu bari ci ay xam-xam yu wuute dégg nga ko am na si yoo xam ne dégg nga ko comme ni ko gënnoon waxee ne minha maaluhu sillatun bi ilmi alxadiisi wa qawaacidihi wa dawaabitihi am na si taqaayid yoo xam ne ci xel ilmu alxadiis la ko doon def te booba mu ngi aynu maadi matala gudd ñaar fukki at mu ngi aju si ilmu alxadiis wa qawaacidihi wa dawaabitihi ak ay qawaacidam ak dawaabitam wa minha ma yataallaqu bilfiqhi wa usulihi wa nawazilihi am na si yoo xam ne mu ngi aju si fiq ak usul ak yooyu noonu te waxoon nañ la usul jàngut ko waaye bind na si nag lu jëriñ nit ñi sax wa minha ma yatanaawalu ilma tasawufi wa shu'unahu min tarbiyatin wa sulukin wa riyadatin wa ma ila dalika am na si taqaayir yoo xam ne ci wàllu tasawuf la ko def ak ay mbiram yi ci tarbiya ci suluk wala ci riyaad ak yudut yooyu sax waaye léegi nag nga boolewaat ci yooyu lu mel ni jawaahirul maani donte que mën nañaa xam ne Seydi Ali Harazim moo ko taalif ci mbind waaye Cheikh Tidiane moo doon wax muy bind kon jawaahirul maani xam-xamu Cheikh Tidiane moo fa nekk
risalatul fadl wal imtinaan kadalik ak yeneen yoo xam ne Cheikh Tidiane bind na ko radiyallahu anhu léegi nag dañuy ñëw ci lu lay tigtal bari xam-xamu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ba tey ñu delluwaat ci xasaanu tariqi Seydi Muhammad Badi muy wax ci téeréem boobu mu tuddee nushatul mustabi wal laafid fi manaqibi Cheikh Muhammadin al Haafid mu ne ñu wa mimma yadulluka ala saati ilmihi wa xifdihi wa fahmihi Cheikh Tidiane lay wax mu ne lu lay tigtaleel yaatu xam-xamam ak déggam ak mokkalam mooy comme nu ma ko sama sëriñ nettalee Cheikh Muhammadul Haafid Ash-Shinqiti moo nettali Badi di ñu nettali mu ne Cheikh Tidiane mu ne annahu qaddama ala Faasil Cheikh Tidiane ñëw na Faas wa fiihi maa fiihi min ulamaai zaahiri te booba Faas a ngi fees tëpp ak ay borom xam-xami zaahir Cheikh Tidiane ba mu ñëwee fa abgaduuhu wa xasaduuhu ashad al bugdi wal xasad wa ankaru alayhi borom xam-xam yi ñu ëpp si ñoom dañoo bañ Seydina Cheikh xañaane ko dégg nga gën saa tat ci bañ ak xañaan weddi ko waaye nag wa ma haada la yaqdiru ahadun minhum an yatajaasara ala an yarada alayhi mushafahatan aw mukatabatan aw murasalatan lima yaalamuuna fii ànd ak nag luñ koy bañ-bañ ak luñ koy xañaane ak luñ koy weddi yëpp ci per la rek làqu si néeg di weddi waaye mu ne kenn si ñoom mës ta ñeme jàkkaarloog Seydina Cheikh mushafahatan jàkkaarloog moom nii na ko li nga wax fii nangam wala sax alal aqal nga toog sa néeg sax bind ko benn leetar yónnee ko weddi ko ci dara lu mu wax aw mu raasalatan wala yooyu demee noonu raasala yónni nit wala nga def bind ñoom ñëpp kenn ñemewul loolu lu tax li maa yaalamuuna fii ngir luñ xam ci Cheikh Tidiane ci bëri xam-xam moo tax buñ koy bañ ak xañaaneeg di weddi ay kiyam ak yëpp da ngay làqu ba sa néeg rek yaag sa ñi nekk sa pegg rek ngay weddi waaye doo bindi Cheikh Tidiane na ko li nga wax du noonu doo dajeeg moom ci mbedd faas yi wala ci benn garab benn place dégg nga ne ko lii nga waxoon nangam déedéet kenn ñemewutoon ko mu ne loolu kon mu ngi doon tigtale yaatu xam-xamu Cheikh Tidiane te lu tax ñemewuñ ko mooy luñ xam ne waa ji dafa bëri xam-xam te ñoom ñemewuñ lool te ànd ak loolu yëpp Cheikh Tidiane moom radiyallahu anhu wa yaruddu alayhim wa yuxaalifuhum moom mu ngi leen di radd di wuteeg ñoom ku si wax lu dul noonu Cheikh Tidiane na lu duni waaw xatta innahu yawman bi xadarati mawlaaya Suleymaan wa sayidi Tayyib ibni Kiiraan bi yadihi kitaabun yaqra'u fihi fi tafsir fa radda alayhi cheikhu fa qaala lahu sayidi Tayyib hada alladi qaala saaxibu alkitaabi qaala lahu cheikhu innama aruddu alayhi mu ne Cheikh Tidiane moom mu ngi leen di radd parce que benn suur bokk na ci radd yooyu sax benn suur Cheikh Tidiane yi mawlaaya Suleymaan mooy buuru Maroc dafa invité woon borom xam-xam yëpp ñu ñëw Cheikh Tidiane tamit ñëw comme booba Sayyid Tayyib ibn Kiiraan bokkoon na ci borom xam-xam yu mag yi moom moo téye woon téere tafsir di tafsir ñëpp di déglu mu noon tafsir suratu naas ba mu tafsiree na mu waxee mbir ya Cheikh Tidiane radd ko foofa na ko du noonu de Sayyid Tayyib na ko waaw borom téere bi loolu la wax Cheikh Tidiane na ko waaw borom téere bi laay radd lu mu wax du noonu dégg nga ko léegi Cheikh Tidiane daal di wax naka la ba mu waxee ba pare mbooloo ma fa nekk ñëpp dëppoo ne wax dëgg yàlla lu góor gi wax noonu la waaw Sayyid Tayyib dafa juum de te Sayyid Tayyib borom xam-xam bu mag la woon ci Faas waaw loolu lay sultaanul asbax Seydi Muhammadul Haafid Seydi nu mu tudd sax dégg nga Seydi Abdul Hafiz al Alawi di wax sa téereem boobu mu tuddee al jaamiatul irfaniya al waafiya naan waqad ataa li majlisin bi faasi wal kullu raadin min wujuhi nnaasi bima bihi baadun min aljulaasi yadkuru fi tafsiri aayi nnaasi fa radda ma dakarahu min qawli wa qarara alsawaabu cheikhu lkulli wa rajaca aljamcu lima abdaahu wa nicma ma qad katabat yataahu radiallahu anhu Cheikh Tidiane dégg nga ba mu ñëwee ci jotaay ba Sayyid Tayyib ibn Kiiraan wax ba pare Cheikh Tidiane ko du noonu gaa yi ne ko kon nan la Cheikh Tidiane wax mu ne Cheikh Tidiane wa qarara sawaaba cheikhul kulli sëriñu ñëpp daal di wax njub la wa rajaca aljamcu lima abdaahu wa nicma ma qad katabat yadaahu mbooloo ma yëpp dëppoo ci lu Cheikh Tidiane wax ñu ne kon Sayyid Tayyib dafa juum tay ba tey bokk na si lu lay tigtal bari xam-xamu Cheikh Tidiane mooy ulamaawu Faas yi dégg nga ko ala xasadihim lahu yatalaquuna anhu alilma wa yubhimuuna
fi lxasbi fa yaquluuna wa li baadihim kada lañ ko doon bañ nag daan nañ jël ci moom xam-xam Cheikh Tidiane daan na firi dara wala mu wax benn genre xam-xam ñu nangu ko te ànd ak ñoom ñu ngi bañ Cheikh Tidiane waaye buñ ko daan waxaat seen taalibe yi wala ñu ko doon waxeaatee duñ nangoo wax ne Cheikh na Tidiane yi nee na dañ naan wali baadihim kada wala qaala baaduhum waaw am na ku ne am na ku wax ne duñ nangoo tudd turam te ànd ak ñu ngi jël xam-xamam ba tey bëddi moomu di xasaanu tariqi Seydi Mouhamdi daf ñoo nettali ne sëriñam Cheikh Mouhamadul Hafiz moo ko nettali na ko bokk na ci lu héeme ci mbiri Cheikh Tidiane ci xam-xamam mooy Seydi Mouhamadul Hafiz daf na ko man teewee naa Cheikh na Tidiane yi di imla kitaabu Jawaahiril Maani Seyda Alin Harazima maam teew naa Cheikh Tidiane ba ñuy bind Jawaahiril Maani Cheikh Tidiane di wax Alin Harazima di bind wa kaana maarufan bi surati lxatti Seyda Ali Harazim ku gaawoon la ci bind wa huwa yaktubu wa cheikhu yumli alayhi min gayri mutalaatin wala nadarin wala yaqifu qalamu lxaaja Alin Harazima Cheikh Tidiane Jawaahiril Maani xam nga nu mu ko taalif am day xëy rek ñëw toog Seyda Ali Harazima ñëw sukk si ronam ak ña yàlla def ñu fekkee Cheikh Tidiane di wax rek Seyda Ali di bind gars yi di laaj nangam nag Cheikh Tidiane di tontu Seyda Ali di bind comme ni ngeen xamee Jawaahiril Maani te mu ne ànd ak loolu Cheikh Mahamadul Hafiz Shinqiti mu ne man lu ma xéem mooy Cheikh Tidiane mu ngi imla Seyda Ali di bind te min gayri mutalaatin wala nadarin Cheikh Tidiane du liir fenn du xool ci benn téere amul fenn fu mu xool xam-xam bi daal mu ngi ànd ak moom rek mu ne Seyda Ali di bind Cheikh Tidiane du wax te wala yaqifu qalamul xaaja Alin Harazim xalima gi du taxaw mukk waaw parce que Cheikh Tidiane a ngi jóor xam-xam bi nu mu war a jóoree xam-xam bi ba tey itam moo tax foofu nag am na xissa boo xam ne jar naa bàyyi xel mooy xissa bu ñuy wax ne Seydi Mouhamadul Hafiz dafa demoon Màkka daje fa ak Seyda Ali Harazima ba muy ut sëriñ mu daje fa foofu lañ ko xamalee Seydina Cheikh mu jógee fa ñëw mbir yi foofu njuumte am na si parce que Seyda Ali Harazima ba avant muy dem Màkka dafa bind Jawaahiril Maani ba pare door a dem te ba mu demee dellu si waatu kon Seydi Mouhamadul Hafiz li taalibeem bi nettali te mooy bëddi mi nga xam ne moo ko yar moo ko jox tariqa bi moo ko lijaasaal te moo nekkoon xalifa gannaawam bëddi dafa wax ne Cheikh Mouhamadul Hafiz dafa jógee Mauritanie def directement Fass nekk ci Cheikh Tidiane bay ñoom Seyda Ali Harazima di dem ajib la ànd ak ñoom nag dem Makka ba mu wàññeekoo jaaraat Fass si lañ ko door a lijaasaal mu ñëw ba tey loolu taxu ñoo jóg waaye bokk na itam si yuy tigtale xam-xamu Cheikh Tidiane bi yu koy tigtale bëreem ga mooy Seydi Mouhamadul Kansuusi mu ngeen xam mu ne moom balaa mu doon dugg si tarixa bi bokk na sax si sabab bi tax mu dugg si tarixa bi xisse bii ma leen di wax Seydi Mouhamadul Kansuusi nee na moom ba mu avant muy jàpp tarixa bi nekkoon nag di jàngee Faas ci ay sëriñ yu koy jàngal xam-xam yenn si sëriñam yi jamono jooj mu ngi doon jàngee si ku ñu wax Seydi Mouhamad bun Amar Az-Zarwali Seydi Mouhamad ibnu Amar Az-Zarwali moom si la doon jàngee mu ne ma déggoon ko maanaam asma'u ba'da ashyaakhi alladhina aqra'u alayhim yaqulu marrata ba'da al-marra idha annat awisatun min aqwali al-mufassirina aw al-muhaddithina qala ash-shaykh al-'arif billahi Seydi Ahmed At-Tijani wa yubalighu fi ta'zimi dhikrihi mu ne sama sëriñ boobu di Mouhamad bin Amar Az-Zarwali benn jàngalekat la woon bu nekkoon Faas nit ñëpp doon bëgg di dem ci moom di ko mu neen jàngal xam-xam mu doon ko am xam-xam nag Kansuusi nee na moom ba ñu jàngee ci moom dafa bëri woon lu mu naan wax naan masala daal bu jafee masala mu mës a jafe nag ci waxi ñuy tafsir alquran wala muhaddisiin yi ci xam-xamu hadis wala tafsir rek Cheikh Ahmed Tidiane bu waxee rek mbir mi jeex mu ne nag bu laan tudd Cheikh Tidiane moom sëriñ boobu Mouhamad bin Amr Az-Zarwali te du wutoon Tidiane sax waaye bu laan tudd Cheikh Tidiane nag daf koy màggal dégg nga di def mubaalaxa ci taazim Cheikh Tidiane Kansuusi mu ne fa sa'altu nnaasa man haada alladi yu'azzimuhu cheikhu haada taazim kullama dakarahu waaw kan mooy sëriñ bii nga xam ne heure bu ko suñ sëñ daara tuddee rek da koy màggal gi toll nii ku kan la mu ne nag fa qiila lii ñu ne ma waliyun kabiru sha'ni mutabaxirun fi lulumi wala yusalu an cheyin min alulumi illa ajaaba bi sarixi alxaqi walsawaabi bila riwayatin wala muraajaati kitaabin mooy la Seydi Mouhamadul Hafiz waxoon mu ngi imlaata du xool fi benn téere
kan soosi mu ne ba ma laajtee ne waaw kooku suñ daara di wax rek di ko xiim kan la ñu ne ma kooku de benn wëllu la boo xam ne bu rëy mbir la waaye mutabaxirun fi l ulumi ku géeju la ci xam-xam yépp wala yusalu an cheyin min al ulumi illa ajaaba bi sarih al xaqi wa sawaab duñ ko laaj dara ci xam-xam yi lu dul ba tontu na si li nga xam ne mooy dëgg ju leer ak jub gu leer te bu lay tontu nag moom sëriñ boobu da lay tontu bi laa riwaayatin wala muraajaati kitaabin du fi nekk di tourné fee di jëli fee wala di xoole ay téere déedéet da ngay ñëw wax rek mu wax la ca nekk te loola nag mooy nekk ba tey bokk na ci yuy tegtale bari xam-xamu sayidna cheikh ahmad ibni mahamadin tijaani radiallahu anhu mooy am na kuñ noon wax mawlaay zaki al madaghri mu ngeen xam mu bokkoon ci taalibi cheikh na tijaan radiallahu anhu jëmmi bis ba nga xamee ne cheikh tijaan yi moom mawlaay zaki madaghri mi boroom xam-xam la woon faqih la woon yàlla def cheikh tijaan ba mu waxee ne nag bismillahi rahmaani rahim nañ koy jàng ci salaatul farida bu dee jullig biral la nañ ko biral bu dee jullig yelu la nañ ko yelu xam nga loolu du mazhabu Malik dañoo wax ne ñoom duñ jàng basmala parce que dañ ko sib ci jullig farata ak nangam naa nga wax seeni wax léegi nag comme Mawlaay Zaki moom borom xam-xam la faqih la ba Cheikh Tidiane waxee loolu ba pare digal ko taalibe yi loolu xiim ko lool nag Mawlaay Zaki delluwaat ci téere ya dem ci sarxa Cheikh Khalil yeeg yooyu yëpp téere yi maanaam téere yi faqih Malik yëpp mu dem fa nag di noté lu borom xam-xam yi wax si luñ sib jàng basmala ci jullik farata jël carnet nag di bind di noté di bind di noté di bind di noté ba yore ab ay foo yu bëri lem ay fooyam nag ñëw kër Seydina Cheikh radiyallahu anhu ba Mawlaay Zaki agsee toog ci kanam Cheikh na Tidiane nuyoo Cheikh Tidiane fay ko mu toog mu ngi ànd ak kayitam yooyu de léegi mu wax Seydina Cheikh na ko yaa Seydi inna mashhur al madhab al karahatu fa maada taqul li nga ñu digal nii li nga digal taalibe yi ñu koy def te yow nga koy def kanaa xamoo ne mashhurul madhab li gën a siiw ci mazhab bi borom xam-xam yëpp ne ci mooy al karahatu wax bismillah ci jullik farata bismillahi rahmaani rahim dañ koo sib léegi nag fa maada taqul yow lay wax Cheikh Tidiane na ko jëlal Cheikh Tidiane ak xam-xam bu bëri bi radiyallahu anhu Cheikh Tidiane na ko inna shuraax al muxtasar wa gayrihi basatu lkalaama fi hadihi naazila qaala fulanun kada wa qaala fulanun kada wa qaala fulanun kada dégg nga Cheikh Tidiane na ko ñu sarxa muxtasar ak yeneen téere yu dul muxtasar borom xam-xam yi yaatal nañ seen wax ci mbir mi diw nee na nangam diw nee na nangam diw nee na nangam Cheikh Tidiane di tari di wax wax ji hatta dakara lahu jamia ma maahu min al kararis bil lafzi Cheikh Tidiane daal di mujj di tari ba tari lépp lu Mawlaay Zaki bindoon si kayitam yooyu te si baat yam ko toxalee nag baat ya lay Cheikh Tidiane di tari di firi naan ko diw nee na nangam diw nee na nangam diw nee na nangam Mawlaay Zaki lam andi woon toxal ko yaakaar ne Cheikh Tidiane taxawul si moo tax mu wax lii Cheikh Tidiane tari lépp ba lépp lu mu bindoon jeex te moom mu ngi lem kayitam yi téye ko di xaar mu ne ñu ne nag su keere ne nag fa baqiya mutaajiban min sha'nihi dégg nga wala Sayyid Arabi ibn Saahi mu ne nag léegi nag Mawlaay Zaki nag xamatu lu muy def toog rek xéemu Cheikh Tidiane toog rek na teew di ko xool Cheikh Tidiane na ko radiyallahu anhu Seydina Cheikh na ko yaa Mawlaay Zaki ana uxaalifu fiha madhaba malikin ala raqmi anfik man maa xuuteeg mazhabu Malik si loolu ak ànd ak sa toroxtaan ak bakkan li nga andi lépp luñ si wax man xam naa ko waaye man maa uutee ñoom si loolu ndax xaddis bu yonentu wax boo xam ne dafa ànd ak dañ ko tawkii di lee gëñ wax nga ne lu sa nekk nga ne loolu duma ko bax kon nga gis ne Cheikh Tidiane làmbatuwut Mawlaay Zaki noonu la lemaatee kii tamit dellu waaw amul dara lu muy wax parce que lu mu noté woon yëpp yaakaar ne Cheikh Tidiane dafa gisul loolu bu ñëwee dana koy ba mu ñëwee bank ay kayitam toog cuq Cheikh Tidiane tari ko lépp lu mu bind kooku xam nga ne xam-xamam bi jéggi na dayoo moo tax borom Jawaahirul Maani waxoon ne wala yaqsidu ahadun muaaradatahu bi cheyin min al ulumi kulliha illa afhamahu
fa yabqa mutaxayiran mutaajiban min garaibi alulumi walfuhumi ndax wa huwa miman jamaa allahu lahu alilma walamala walwilayata wartaqa fi dalika ila nihaya mu ne Cheikh Tidiane kenn mësu koo jublu ngir ñëw di ko jéem a ictiraat di ko jéem a weddi ci dara kenn mësta ñëw si ñu moom di ko jéem a weddi ci dara ci xam-xam yi yëpp laa wax ila afhamahu lu dul ba Cheikh Tidiane noppiloo na la maanaam xee na la ci xam-xam ba amatoo loo wax nga mujj nag fa yabqa mutaxayiran mutaajiban mujj waaji lay mujj rek gilem daal di xiimu nag min garaibi ulumi wal fuhum ci xam-xam yu yi ak dégg yu raar yi dégg nga Cheikh Tidiane yàlla may ko mu ne képp ku mës a ñëw di jéem a weddi Cheikh Tidiane rek la fa Mawlaaya Zaki jëlee nga fay jëlee ngay mujj toog ne teew rek di xool waaji kii xam-xamam bi fu mu ko jëlee mu ne ndax Cheikh Tidiane kat mi man jamaa laahu lahu al ilma wal amala dafa boole woon xam-xam ak jëfe te xam-xam yonentu moo waxoon ne ku jëfee li nga xam yàlla doon na loola nga xam loo xamutoon te Cheikh Tidiane dafa amoon ragal yàlla itam moo tax ñu ne la am na xam-xam yoo xam ne du ko daan jàng xam ko yàlla moo wax ne ittaqullaa wa yaalimukumullah ragal leen yàlla yàlla xamal leen Cheikh Tidiane dafa boole woon xam-xam ak jëf wal wilaayat ak wilaaya gu mat sëkk wartaqa fi dalika ila nihaaya muy yéeg ci xam-xam ak jëf ak wilaaya ba àgg sa doyo ba koo xam-xam du ko jaaxal dégg nga ko kon daanaka dafa bi ñu jeexal ko rek ci xam-xam bi incha allah léegi nag beneen bu si des mooy Cheikh Tidiane radiallahu anhu xam nga dafa am si borom xam-xam bi ñoo xam ne dañoo wax ne comme al imaamu Shaatibi dafa waxoon ne borom xam-xam feeg borom xam-xam yi séedee luñ ko xam-xamam boobaa dafay des rek ne ku ñàkk xam-xam la te ànd ak la ko bu fekkee ne tamit ku borom xam-xam yi seedeel xam-xam la na fekk mu yëg ci boppam xam ne lu ñu seede dëgg la bul ñaaro yi amut bu fekkee seedee luñ ko wala ñu seedeel ko te mu yëg ne luñ ko seedeel du dëgg mu ne ba tey dañu gut si réer gi mu ne woon rek kon borom xam-xam yi daal borom xam-xam daal mooy ku borom xam-xam yi seedeel ne borom xam-xam ka waaye suñ jamono ji nag maal asaf ngay gis koo xam ne xamul alif ak baa xiilaa xaala xamul leen tàqali nga toog ak moom mu naan la diw ak xam-xam maanaam da ngay toog ku xamul dara yow mu lay waxal si benn waaye naan la ak xam-xam xamoo ko te moom mi lay wax loolu yow xam nga ne xamul moo tax kam lay wax naan xam na sax yow doo si def attention parce que xam nga ne kii xamul ko xamul ko xam-xam borom xam-xam moo koy seedeel borom xam-xam loolu imam Shaatibi waxoon wal aalimu ida lam yashhad lahu al ulamaau fa huwa fi lxukmi baaqin ala al asli min adami al ilmi xatta yashhada fihi gayruhu ku dut moom te am xam-xam moo koy seedeel ànd ak loolu nag wa yaalamu min nafsihi ma shahida lahu bihi mu ànd ak mu xam ne liñ ko seedeel dëgg la wa ilaa bu fekkee seedeel luñ ko wala ñu seedeel ko loo xam ne xam na ne nekkul si moom fa huwa ala yaqinin min adami al ilmi buñ ko seedeelee lu nekk si moom xam na ne moom amul xam-xam aw ala shakkin wala mu ngi si sikki saak te fekk borom xam-xam yi waxuñ ko ne ko xam nga xam-xam borom xam-xam bu ko borom xam-xam bi waxut am nga xam-xam day sikki saak sa xam-xamam waaye bu la nit ñi waxee am nga xam-xam te amoo xam-xam yow moom ala yaqinin min adami al ilmi yow leer na ne xamoo dara léegi nag Cheikh Tidiane moomu ndax borom xam-xam yi seede nañ ne borom xam-xam la si loolu laay ñëw tànn si ñenn rek ci borom xam-xam yi yaakaar naa jëru sax guddal Cheikh Tidiane borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci borom xam-xam la wax nañ la léegi ne la ba mu ñëwee Faas ñëm fa fekkoon ci ay borom xam-xam yi zaahir ñu ngi ko bañoon waaye ñëmuñ ko bind wala dara pour wax ak moom weddi ko ndax luñ xam ne waaji borom xam-xam la jotaay Mawlaay Souleymane bu Mawlaay Souleymane rek borom xam-xam dëgg la ñëpp d'accord ne borom xam-xam la jotaayam kon ko fa wax dara moom mu dëppoo yow rek borom xam-xam waxuma laa ña fa teew kenn du fa ko ndaw wante Seydi Ahmad Sukayri ji dafa am lu mu nettali lu am solo si buntu boobu daf ne moom Seydi Mouhamadul Xafiyaan moo ko nettali Seydi Mouhamadul Xafiyaan moomu Seydi Ibrahima Subaaxi moo ko nettali Seydi Ibrahima Subaaxi moom moo dund mbir mi nag Seydi Ibrahima Subaaxi moom taalibe la woon bu loon jàngee si Seydi Abdurahman Ashinqiti Seydi Abdurahman Ashinqiti ku ne xam na ko ci xam-xam moom waa Mauritanie la woon waa Shinqiti la woon waaye Faas la mujjoon dëkk toog fa ndax lan ndax jàng ak jàngale rek moom moo daan jàngale ci masjidul azam ca Faas taalibe yëpp di bëbb ci moom di dem nit ñi foogoon nañ ne Seydi Abdurahman Ashinqiti moom amul ku ko ëpp xam-xam Seydi Ibrahima Subaaxi mu ne moom mu ngi leen jàngee ci moom mu ne benn bis ñu toog di jàng rek Cheikh na Tidiane dugg si booba Seydi Ibrahima Subaaxi ak taalibe yi sax xamuñ Cheikh Tidiane
Cheikh Tidiane dugg si jàkko jooj di masjidul azam ñëw di julli ñaari rakka tahiyatul masjid mu ne ba muy julli fekk Seyda Abdourahman mu ngi jàngale mu ngi ci digg darsu bi waaye ba Cheikh Tidiane dugg see rek Seyda Abdourahman Shinqiti commencé di xool Cheikh Tidiane mu ne Ibrahima Subaay mu ne mu ngi koy xool di ko xool ba sax wa rubbama shughila bin nazari ilayhi an ba'di ma yuqarriruhu lana mu ngi xool Cheikh Tidiane ba sax yenn saa yi muy soxlawoo xool Cheikh Tidiane ba lu muy wax sax lu mu war a tëralee masala yi sax defatul ko ndax di xool rek sëriñ bi mu ne Cheikh Tidiane di julli ba Cheikh Tidiane jullee ba pare ba sëlmal rek Seyda Abdourahman dagg darsu bi ne taalibe yi ne leen qumu bina natabarraku bi hada cheikh ñëw leen ñu barkeelu sëriñ bi mu ne taalibe yëpp jug gaaw ànd ak moom ñu dem ci Cheikh Tidiane waaye la Ibrahima Subaay wax mooy wahum yactaqiduuna annahu la ahada yabluqu darajatuhu fi l-amali wal ilm te ànd ak taalibe yi ñu ngi gëmoon ne Seyda Abdourahman mi kenn jutu ko ci xam-xam ak jëfee xam-xam bañ demee si ba àgg Seydina Cheikh Seyda Abdourahman ne groupe sukk si kanam Cheikh bi adabin wa waqaarin sukk ci kanam Cheikh ànd ak yar gu mat sëkk nag daal di sàkku Seydina Cheikh ñaan na ko ñaanal ma ak sama taalibe Cheikh na Tidiane ñaanal ko ñaanal taalibe yi emut si ñaan googu waaye mu laaj Cheikh Tidiane ay masala yoo xam ne moom lënt na si moom comme am na occasion gis na Seydina Cheikh xam nañ ne borom xam-xam la ñoom waa Fass yëpp xam ne waa ji borom xam-xam la comme ni ko waa Aynu Maadi xamee woon bëgg daraja rek moo fi ne waaye ñëpp xam nañ ne moo leen raw léegi nag Seyda Abdourahman daal dina groupe ci kanamam na ko ñaanal ma maag samay taalibe Seydina Cheikh ñaanal ko mu laaj ko yenn si ay masala yu ko lëntoon Seydina Cheikh daal di ko tontu fa ajaabahu sayyiduna radiyallahu an bima tabayyana lahu bihi alhaq wasawab wax nañ la moom buy tontu moom xaq jeeg sawaab ji rek la mbiri ne Cheikh Tidiane tontu ko tontu wi leer léegi nag ba Cheikh Tidiane génnee jàkka ji dem Seyda Abdourahman tamit delluwaat ci darsom bi dem mottali darsu bi ba mu jàngalee ba pare Seydi Ibrahima Subaay daal di wax ak Seyda Abdourahman mi sëñ daaraam ne ko yaa sayidi wallahi ma taxadnaaka cheykhan wa qasarna nadara alayka illa li tayaqunina annahu la ahada a'lamu minka fi maghribina ne ko yow sëriñ bi wallahi ñun jàppuñ la def la ngay suñ sëriñ ñu xem ci yow xooluñ keneen lu tax ñu def loolu mooy dañoo hóolu ne yow kenn rawul la fii ci maghrib kenn rawul la fi summa innaka qumta ila hada rajul sahrawi ba pare yow ngay jug dem ci waa ji nga xam ne benn kaw-kaw la xam Seydina Cheikh nit àll la si àll bi la juddee mu ne ila hada rajul sahrawi nga dem ci waa ji kaw-kaw bi xemoo ci dem ci moom waaye fa sa'altuhu an tilka al masaili summa as'anta li jawaabihi nga laaj ko ay masala mu tontu la yaa ngi dégg nga d'accord si tontami nag man maanaam booba bam bay Seyda Abdourahman Shinqiti di laaj Seydina Cheikh di tontu xam naa taalibe yi ñu ngi yaakaaroon ne bu tontee sëriñ bi def Seyda Abdourahman danaan ko du noonu nii la waaw mu ne ko yow waxuma dara nga laaj ko ba pare suma asante di jawaab yi nga nangu nag lam la tontu ba muy waxat bay daane moom Seydi Ibrahima Subaay Seyda Abdourahman Shinqiti na ko uskut yaa bunayya noppil fa wallahi alladi la ilaha illa huwa ma a'lamu ala wajhi al-ardi a'lama minhu maa ngi lay waatal ci yàlla mu nga xam ne benn buur newu fi ku dul moom waa jii ngay wax naan ko as-Sahraawi ma a'lamu ala wajhi al-ardi a'lama minhu xawma ci kaw suuf ku gën a bari xam-xam waa ji seetal loolu léegi seede bi xam nga lu tax muy rëy mooy da ngay xam kan mooy Seyda Abdourahman Shinqiti boo xamee Seyda Abdourahman Shinqiti ba pare moom muy wax ne maa a'lamu ala wajhi al-ardi a'lama minhu mu ne xamul ci kaw suuf ku gën a xam Cheikh Tidiane ku gën a bëri xam-xam Cheikh Tidiane nga xam ne Cheikh Tidiane bëri na xam-xam Seyd Ibrahima Subaay moom noonu la ko yàlla dimbalee far moom sax mu bàyyi xel Cheikh Tidiane ba far nekk taalibim comme la daloon kii rek Seyd Mouhamadul Kansuusi te ni noon sëriñam di màggale Cheikh Tidiane ba mu laajte ko ñu wax ko mu mujj nekk di Tidiane Seyd Ibrahima Subaay itam noonu la demee kon Seyda Abdourahman Shinqiti moom doon jàngale sa masjidul a'zam bi Faasil Ulya moo taxaw ne wallahi alladi la ilaha illa huwa ma a'lamu ala wajhi al-ardi a'lamu minhu xawma ci kaw suuf ku ëpp xam-xam Cheikh na Tidiane waxam jooju itam jegeeg lool ak seede gi nga xam ne moom la Cheikh Mohammed bin Souleymane al-Mannaa'i at-Tunisi seedaloon Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu borom xam-xam bu rëy la woon moom it jëmmi bis dafa am ñu noon bindi leetar
di leen wax ci mbiri tarixa be mbiri Cheikh na Cheikh Tidiane ci biir lettre ba mu ne mu leen waxal kan mooy Cheikh Tidiane mu ne leen fa innahu bahrun fi ulumi shar'i al-zahiri la mathila lahu fi ma ra'at ayni kee dafa waxoon ne ma a'lamu ala wajhi al-ardi a'lamu minhu kii mu ne la mathila lahu fi ma ra'at ayni mu ne leen Cheikh Tidiane daal bu ngeen bëggee xam mooy kan mooy fa innahu bahrun Cheikh Tidiane géej la fi ulumi shar'i al-zahiri ci xam-xamu sharia zahir gii géej la si goo xam ne la mathila lahu fi ma ra'at ayni amut si morom amut si kem ci lu sama bët gis yëpp nag borom xam-xam ñum sama bët tege ñëpp gisuguma ku mel ni Seydina Cheikh waaw kii daf ne gisuma kii ne xawma ko ëpp Cheikh Tidiane xam-xam kii ne gisuma ku mel ni moom su ñu ma gis ñu ne ko kooku am na xam-xam di mu ne waaw yaxfadu min kutubil fiqhi muxtasar ibn al-Haajib si fiq moom muxtasar ibn al-Haajib gii ngeen gis di ko xéem nii moom da koo mokkal wa muxtasar Cheikh Khalil muxtasar Cheikh Khalil da koo mokkal lawal ak thani wa tahdib al-Barasi'i tahdib al-Barasi'i da koo mokkal ala dahri qalbihi wa hakka li Cheikh Tidiane moo ma waxal boppam ne ma annahu yaxfadu jami'a ma sami'a min sama'in wahidin ne ma man lépp lu ma dégg benn yoon rek mokkal naa ko lépp lu ma dégg benn yoon mokkal naa ko te Cheikh lu mokkal du ko fàtte dégg nga ko a Cheikhul Mannaa'i teg sa ne fa hal misla hada yactaridu man la xibrata lahu bi faraidi alwudu ndax ku mel nii lay ku xamut farataay njàpp naan da nga koy weddi man ñiy weddi Cheikh Tidiane jaaxal nañ ma kuppeeg xam-xam bi yëpp yow xamoo sax farataay njàpp yi toog naan ngay weddi Seydina Cheikh xaala ko rek moom Seydi Mouhamed bin Souleymane al-Mannaa'i at-Tunisi mu ne wa amma kutubul xadiisi fa yaxfadu saxiixa al-Buxaari wa saxiixa Muslim wal Muwatta ala dahri qalbihi xam nga fiq la waxoon yam sa mokkal mu ne bu fekkee ilmu hadis la mokkal na Sahih al-Bukhari mokkal na Sahih al-Muslim mokkal na Muwatta Malik dégg nga ko wa amma kutubu tawxid bu fekkee téere tawxid yi la mu ne fa huwa nadiru al-Ghazali fi hada al-waqt moom mooy Ghazali si jamono ji da ko waxee noonu rek waa Cheikh Tidiane romb na Ghazali radiyallahu anhu Cheikh al-Khadim Tidiane ba tey itam borom xam-xam yu seedeel Cheikh Tidiane demal si ku mel ni Seydi Mouhamed bin Abdullah al-Jilani mi nga xam ne moo Cheikh Tidiane ñoo bokkoon daara bay Cheikh Tidiane di nekk Faas di jàngee ci ñooñu ñu wax ne ca la doon jàngee te mooy ad-Daqaq Cheikh Daqaq mi mu doon jàngee qiraatu sab'a ak Cheikh Jamal mi mu doon jàngalee ak dégg nga ilmul ismi wa sirrul harfi ak Cheikh Sijil Maasi mu noon jàngee dégg nga suxra Sanusi te mooy al aqidatu Sanusi as-suxra booba moom ak Seydi Mouhamed bin Abdullah Jilani mii ñoo bokkoon di déglu loolu di jàngee loolu Seydi Mouhamed bin Abdullah Jilani benn bis am gaa yi wax Cheikh Tidiane di ko weddi xam nga lu mu leen wax mu ne leen amma Cheikhu Ahmadu fa innahu axi fi talab Cheikh Tidiane mu ngeen di wax nii de sama mbokk la woon ca daara ja ñoo bokkoon di jàng kaana yuraqibuni fi ahwaali wa uraqibuhu fi ahwaali mooy sama copain la woon may copain am rek waaye ma waxal leen dara ci moom ñu ne ko waxal mu ne aalimun bi umuri diini wa dunya Cheikh Tidiane ku xam la mbiri diine ji waaye nun la xamee àddina jaamiun bayna ilmi shariati wal xaqiqati Cheikh Tidiane dafa boole sharia ak xaqiqa ñaar yëpp la xam dafa peeg sharia ba pare am xam-xamu xaqiqa boo xam ne jégg na dayo waaye emut ci loolu waaye lahu yadun tuula fi ilmi almaquli wal manqul lahu yadun tuula fi ilmi almaquli wal manqul dafa am loxo bu gudd nag ci xam-xam yu ñuy xeloo yu ñuy toxal yëpp mooy la Sayda Ali Arasi ma waxoon ne wa xarara almaqula wal manqula dégg nga ko bàyyi waxoon ne aalimun maqula alulumi wa manqulan wa yufti fi qalbihi aladwaaw moom la leen say dégg nga ko Mouhamed bin Abdullah Jilani wax ne leen Cheikh Tidiane daal lahu yadun tuula fi ilmi almaquli wal manquli léegi nag kan mooy Mouhamed bin Abdullah Jilani aalimun jalil macha allah kon borom xam-xam yi ñoo ko seede boo ñëwee encore ku mel ni Seydi Ibrahima Riyahi Seydi Ibrahima Riyahi mi nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass ak Seydi Ahmed Sukayri ji ñëpp dañoo dëppoo ne walaw lam yakun min atbaa'i Cheikh Tidiane gayri abi Ishaq Riyahi la kafa iswatan fi l-iqtidaa'i bi Seydina Cheikh Qudisa Sirruhu ñu ne Cheikh Tidiane bu amutoon benn taalibe kudut
Seydi Ibrahima Riyaahi loolu rek doy na ñu roy Cheikh Tidiane ñu roy Seydi Ibrahima Riyaahi ci topp Cheikh Tidiane ndax Seydi Ibrahima Riyaahi kat du ab jaayil boo xam ne day topp ku ne walaw lam yakun min atbaaci Cheikh Tidiane gayri abi Ishaq Riyaahi la kafa iswatan fi l-iqtidaai bi sayidina Cheikh bu kenn toppatoon Cheikh Tidiane ku dul Seydi Ibrahima Riyaahi rek doy na nit ñi dem topp ji Cheikh na Tidiane radiyallahu anhu lu tax ñoom ñu ne bàyyi sukkeeri ji yëpp saxal ne fa inna jalalatahu fi l-ilmi wal amali ashharu min naarin ala alamin ndax kat Seydi Ibrahima Riyaahi jalaala màggam gu màgg ci xam-xam ak ci jëfee xam-xam loolu ashharu min naarin ala alamin jëru sax lay moo gën a leer safara su nekk ci kaw tund borom xam-xam la woon ku doon jëfee xam-xam la woon nit ku baax la ku yeew la ku bëri woon xam-xam la sax kooku du topp ku ko rawut kooku rek doyoon na bu toppee nit ñi dem topp Seydi Ibrahima Riyaahi moom nag dafa am benn waay bu mas a wax Cheikh Tidiane ay wax moom mu koy radd di wax sa raddam ba naan ko i'lam anna cheikha al mushaara ilayhi min ar-rijaali alladina taala siituhum fi l-aafaaq wa saarat bi ahadithi barakatihim wa tamakunihim fi ilmi zahiri wal batini tawaifu rifaaqi sëriñ boobu ngay wax de mu ngi bokk ci gaa yi nga xam ne seen siw tasaaroo na ci mboolem gox yi waaye seen barke ak seen tamakun guñ xam ci xam-xamu zahir ak batin moom lay rifaax yi moom la ñuy waxtaanee moom la ñuy doxee di ko wax Cheikh Tidiane ak a bëri xam-xam ak am xam-xamu zahir ak am xam-xamu batin mu ne tukkikat yëpp loolu la ñuy waxtaanee seen yoon yi xam-xamu Cheikh Tidiane bi ak barkeem bi loolu moo leen xiim Seydi Ibrahima Riyaahi ne ko nag wa kalaamuhu fi lmacaarifi wa gayruha min asdaqi shawahidi ala dalik Cheikh Tidiane bu waxee ci xam-xamu maarifa wala lu dul maarifa rek loolu mooy li gën a dëggu ci shawahid bi nit di jël maanaam Cheikh Tidiane waxam xujja la bu waxee rek lam wax noona la moo xam ci maarif la wax moo xam ci ilmu sharia la wax te Cheikh Ibrahima Riyaahi mi Seydi Ibrahima Riyaahi mi laa la wax moom lu gaa yi wax ci moom te ñu wax ci moom itam xoolal ñooy kan ku toll ni Cheikh Ibrahima Niass kum seedeel ne dégg nga sa xam-xam ak sa lii moo gën a siiw sax safara su nekk si kaw montagne Seydi Ahmad Sukayri ji tamit wax la loolu kon nag war nañoo wax ne wa ma adraka man Ibrahima Riyaahi Ibrahima Riyaahi mooy kan Ibrahima Riyaahi ne ko Cheikh Tidiane moom ngay wax de wa kalaamuhu fi lmacaarifi wa gayriha min asdaqi shawahidi ala dalika bu waxee ci xam-xamu maarifa wala mu wax ci xam-xamu sariya waxam jooju mooy wax ji gën a dëggu ci wax yi amul leneen ñu ne waaw Seydi Ibrahima Riyaahi yow ki ngay wax da nga koo xamam mu ne wax wala qad ijtamaatu bihi fi zawiyatihi bi faasin miraaran wa bi daarihi aydan minha dajeeg naag moom ci zaawiyam ba ca faas ay yoon laa dajeeg moom ak ca këram nga nekk faas it dajee naa fa ak moom te Seydi Ibrahima Riyaahi ne julli naa sax si gannaawam tàkkusaan jiite na ma tàkkusaan waaye mu ne jiiteem julleem nga fàttali ma julleeg salafu saada ci rukon bi mat ya ak sujjóota bi mat ya radiyallahu anhu Cheikh Tidiane ak nu mu xereñee woon julli kon Seydina Cheikh borom xam-xam yi ñoo ko seedeel xam-xam te yàlla def nag mu jàng lii yàlla may ko lii te lii ñu koy seedeel ak wax ci moom ci xam-xam yëpp xam-xamu zaahir la waaye xam-xamu baatin moom mooy borom comme moom la Seydi Ali Harazim ma waxoon rek dafa bokkaale gaa yi si seen xam-xamu zaahir te kenn rek lowut ak moom ci xam-xamu baatin kon Cheikh Tidiane radiyallahu anhu xam-xamam buñ ko toppoon di si wax du jeex te defe naa ne ñu ngi bëgg a guddal kon Cheikh Tidiane daal pour résumer darsu bi ba mokkalee alquran jox nañ ko soxla woon a jàng xam-xam papaam jël ko yóbbu ko ci beneen daara muy daara ak Seydi Mabrouk bun abi dégg nga ko bun abi Afiyat Tijani mu jàng ci moom lenn ci xam-xam solo ci papaam xam-xamu hadis ak xam-xamu tafsir dégg nga ko 1166 boobu Cheikh Tidiane nga am 6 ans ci la sëriñam gaañu ci la ñaari waajuram gaañu taxul Cheikh Tidiane décoration wu mais dafa continuer di jàng xam-xam ci dëkkam dégg nga ko ci ba 1171 lay door a génn dëkkam balaa muy génn dëkkam booba peeg na lépp luy xam-xam xam na lépp commencé di jàngale di fatwa di def lépp luy borom xam-xam yi di def radiyallahu anhu dégg nga ko kon mooy li Baay wax rek wa rawaa an mabruka baada ulumin thumma rabbi ataalahu ma yashaa yàlla jox na ko la ko soob si xam-xam
kon nii mooy jàngam Cheikh Tidiane ci xam-xam waaye lii mooy xam ak xam-xamam waaw jàng na xam-xam waaye xam na xam-xam radiyallahu anhu kon ñooyem fii incha allah ba ñu dugg ci rexla bi gannaaw lii nag ba mu xamee lii ba pare nag si lay door a génn Faas nag def rexlaam boobu nga xam ne rexla bu am solo waaw rexla boobu incha allah bu ñëwaatee ñu tàmbalee ci rexla bi wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh